jigéen ñi nee nañu li ñu bëgg jàng nañ ba pare nag ñi ngi def tey exposition waaye nag li ñu bëgg moo financement yi gaaw a génn ndax nag ku jàng ci saasi ngay tari ndax boo tariwul ci saasi mën nga fàtte qui cesse d'apprendre cesse d'enseigner waaye qui cesse de produire aussi va oublier très rapidement dañoo bëgg nag financement yi monsieur le maire na gaaw génn su génnee ñu produire suñu produire ñun groupement yi ñu jaay suñu produit suñu jaayee suñu produit dugal ci suñu gafaka boo liggéey ñu finance suñu bopp monsieur le maire loolu la ñu bëgg wala déet loolu ngeen bëgg wala déet très bien kon nag monsieur le maire jërëjëf yéen jigéen ñi monsieur le maire ci kàddu yooyu ci la ñuy tënkee suñuy wax di wax rek en grosso modo monsieur le ministre yaa ngi jàmmarloo ak jigéen boo xamante ni jigéen bu mën góor la jigéen bu digne bu responsable comme je l'ai toujours dit jigéen bu battante jigéen bu am yërmande jigéen bu social bu solidaire jigéen boo xamante ni wutul daray doole jàmbur jigéen boo xamante ni li ko ñor mooy na daw liggéey ñàkk jëriñu te yemalewu ko ci boppam dafa bëgg jigéen bu mel ni moom moo tax xëy na mu xëcc ku mel ni man ak ñeneen teg leen ci wetam incha allahu rabbi li mu namm bëgg ko ci man ci kàttanu Mawlana tabaraka man Paul Guissé du ma daw du ma dellu ginnaaw na ko àddina yëpp dégg parce que man je vis toujours dans le développement ci ndimbal laay dox ak yërmande ci sutura ak yar ak teggin ak liggéey ak gëm sa bopp te nag nit mënta def loo xamante ni gëmul boppam dëgg la jàppale nañ ci ay formation ci doole suñu kilifa ñun ñëpp loo xamante ni amul lu ñuy jeex lu ñuy wër ku xool table bi gis ne rafet na lool macha allah li ñuy sañse ba jekk table bee ko gën a jekk mais nag li muy rafet yëpp loxo jigéen ñee ko liggéey. léegi nag monsieur le maire nous allons passer à la présentation des produits ci pi bu gaaw parce que les femmes dañoo jël tout ce qui est produit bu ñuy defee fii ci mim réew muy di tax bi muy bisaab yi di bisaab bu weex bi di bisaab bu xonq bi di benqal boo xam ne dañ ko mélanger ak jinjeer parce que yooyu yëpp c'est des produits bien de chez nous ñu def ci ay sirop yoo xamante ne sirop yu mucc abib la te sirop yi ils ont même diminué le sucre te xam nga loolu tey ku amul xarañte mënoo liggéey doo ko def suñu paree ça c'est des conserves de mangue conserve de mangue yi mun na def 2 ans voire 2 ans et demi ni mu mel ni lay mel du yàqu xam nañ ne Ndar dafa bari mango bu ñoree day yàqu léeg-léeg ñooy ni ñuy def mooy jàngal ci famille ni ñuy def ay conserve nga xam ne bu mango manqué xam nga tey amatul lii koo ko génne boo ko jaayee mu jënd na gisuñu mango ci marché bi loolu moo tax ñu def yooyu. nous avons fait aussi des pulpes de tomates ñëpp xam nañ ne tomate daf fi bari ci zone bi des fois day bari bay yàqu mun nañ ko toggee ceeb ñuy defar pizza mun nañ ko jël mun nañ ko def ay sauce donc c'est des concentrés ñoom it mun na def attaque lu topp te du yàqu ci lii. donc nous avons aussi fait des confitures def nañ des confitures à base de melon à base de papaye boo xoolee fruits yu bari tey bu ma ko limee dama fi jógee dañ ko def ay confitures parce que confiture yi boo demee ci grande surface yi nga ko doon fekk mu cher trop ñun ñu produire ko suñu bopp def ko fii mu nekk produit made in Sénégal nga xamante ne dañuy promouvoir déjà le consommé sénégalais. suñu paree ci loolu def nañu ay pastilles à base de gingembre ñëpp xam nañ jinjeer dafa baax mais le temps que ngay jël di xollee que dëbb da lay sonal nous l'avons conçu en pastilles. pastilles yi tey même si tu as un problème de digestion boo ci lekkee benn rek tu digères facilement ça aussi les femmes l'ont fait. nous avons fait aussi ay conserves de légumes ça c'est des conserves de légumes rafet ba bëgg a dee xeetu légume bu ne macédoine la booy togg da ngay ubbi rek sorti doo fi nekk di dagg di la bëgg a rey donc à la limite c'est précuit. voilà donc nous avons fait tout ça bon bari na suñ fi nekkee di ko lim duñ fi jógee. nous avons fait des savons ça c'est des savons antiseptiques ñëpp xam nañ ne ci période Covid lañ ne ba léegi mu ngi fi donc nous avons fait des savons antiseptiques à base de mbër bëf mbantamaare nga xamante ne suñu maam yi moom lañ daan jël di ko fajoo ñun dañ ko jël concevoir ko ay savons. voilà nous avons fait aussi des savons à base de moringa ñëpp xam nañ ne nebedaay dafa baax
te ñëpp xam nañ nebedaay li muy faj ci yaram donc ñu jël ay saabu def ko à base de moringa. Nous avons fait des savons à base de curcuma, des savons à base de carotte mu ngi na le à base de concombre etc. On a fait beaucoup de savons yoo xamante ne ay produits yoo xam ne ñoo ko béyee fii concevoir ko def ko ay savons. soo xoolee yële ay eau de javel la eau de javel bii xale yi def tey moo gën sax bi ngay jënd ci boutique bi suñu paree dem ci céréales yi lépp lu ñuy béyee Sénégal mu nekk céréale locale transformé nañ ko. tey ñebbe bi sax ñebbe xam nga gis nañ suñu yaay dañuy jaay akara akara pour nga defar ko dafa métti parce que di nga xooj di nga riche c'est un peu compliqué. jël nañ akara bi def ko ay poudre pré-cuit yoo xam ne da ngay jël pëndax bi rek def ci ndox tàng jaxase soo paree def sa akara. te indi nañ aussi innovation de taille bi mooy dañu utiliser ay si yoo xamante ne pratiquement on peut même mun nga soo paree mun nga ko utiliser waat parce que sànqal dañ daan gis ñu def ko ci ay sachet ci ay mbuusu plastique te pour la protection de l'environnement aussi c'est un peu compliqué ñu def ko nii ay sànqal def nañ ko ci cere bi lépp nga xamante ne lii déjà boo ko jëndee dafa rafet et ce sera facile à cuisiner donc bari na daal vraiment yi nekk ci table bi mënuñu ko présenter yëpp parce que temps bi mayuñu ko. ba ma gisee ak madame Faye ma ne ko man lu ma bëgg moo ñu jàppale jigéen ñi surtout ñu nekk au niveau de la commune de Saint-Louis élargir que même ba ci département bi même bu ñu mën a yegg ci région bi ñu def ko waaye nañu commencer par étape dugg au niveau du département de Saint-Louis et nan la ñu mën a jàppale jigéen ñi c'est vrai jigéen ñi chaque fois dañuy wax financement am na ay institutions yu leen jàppale waaye dafa am lu des parce que ñu ci bëri nañuy tàmbali mais du yegg. C'est ça. des fois am ñu ñuy former ñu war a am ay financement mais am na loo xam ni dafa manqué dafa am lu manqué puisque ci yoon am na taxawaay boo xam bu ñu ko taxawee jàppale leen da ngeen dem ba jimmi jamono di ngeen mën demal seen bopp te dootu leen soxla keneen. pour man nag loolu objectif boobu la ñu war a mën a wut mën ko am comment faire nan la ñu mën a def pour jàppale leen moom la yox d'abord en termes de formation jàppale leen en termes de formalisation jàppale leen en termes de financement pour que ngeen mën a demal seen bopp. parce que li ngeen di def il faut mu nekk lu yàgg moom la tubaab bi doon pérennisation du rek teg leen ngeen def un pas dellu deux pas ci ginnaaw loolu du dem mais teg leen ngeen def pas defaat beneen pas bu demee ba jimmi jamono di ngeen mën a daw loolu la ñuy wut du leneen te loolu la ñuy wut man dama ne ko duma sol mbubu politique pour def ko dañoo bokk suñu dëkk ñu am ay jumtuwaay nga xam ni état bi moo ko fi teg ñu war cee mën dara ñu fexe ba jàppale leen ci ngeen liggéey yàlla rek tax. maire daf ñu jàppale ci ay formation yoo xam ne dañ ci waxtaan ak moom parce que yàgg na jàppale jigéen ñi mais dañu gisoon ne dafa amoon benn problème d'organisation parce que jigéen bu laajee financement ñëw amul métier bu mu ko defee day xaw a métti léegi ñu ne ko ni ñuy def mooy déjà dañuy formaliser jël xale yi jigéen yeeg femmes yeeg yëpp organiser autour des GPF des groupements de promotion féminin suñ paree def leen accompagnement technique mooy defal leen formation yoo xam ne kenn ku nekk di nga mën dara suñu paree loolu bañ xam ne au moins kenn ku ne am nga métier léegi su boobaa ñu jox leen xaalis boo xam ne dañ leen di accompagner ñu liggéey ci ba nga xamante ne tey politique de main tendue bi ñu doon wax jigéen ñi dootuñu ko defati te dinañu autonome parce que dañuy wax tout le temps autonomisation des femmes te gis nañ ne nekkul réalité des fois dañu bëgg nag à Saint-Louis que cette autonomisation là soit une réalité mu am pérennisation aussi qu'il y ait benn suivi parce que femmes yi yàgg nañu former yàgg nañu bàyyi mais amul woon suivi maire nag li mu teg mooy nañu formaliser nañu former nañu financer mais nañu suivre ba nga xamante ne les années à venir dinañ ne ah Femme Ndar yi kat référence lañ par rapport à ça Mansour jëlee woon na leen fii ak les organisations de femmes yi fa nekk yóbbu na leen fële te nag li ñu bëgg a xamal benn affaire mooy affaire bi ñëpp a ko moom du madame Faye du keneen ak keneen mais du ko ubbil képp ku jigéen donc ñëpp ci xaj du sama xarit du sama mbokk du ko ma bokkal parti mais ñëpp ci xaj te comme dex gi yaatu na ku nekk mun ngaa jël sa kaas tànk ci te xam ne ñu mbooloo mu indi doole mais lancé benn appel nag jigéen ñi ne leen kenn ku nekk am nga droit fal fu la neex parce que réseau bi c'est apolitique
mais tey bu nit ñëwee taxaw ne da lay jàppale tegal la programme boo xam ne fii ak 6 mois fii ak 7 mois du jeex war nga mën a jàppale kooku au moins nga ko jàppalee nga xam ne fii la sa wërsëg nekk fii quand même nga xamante ne fa la sa intérêt nekk nga jàppale ko au moins pour mu yegg fa mu jëm mais lancé appel jigéen daal yi nag ne ñun d'accord ay apéristes lañu mais c'est pas dit que réseau bi ñëpp ñu fi nekk apéristes lañu mais nag en tant que femme apériste li ma mën a lancé mooy maire jàppale nañu am na lu ñu tegal nañu am fulla am fayda nañu bàyyi meeting yi bàyyi mbumbaay gi ak rumbaay gi demul fenn dama koy wax et je le dis haut et fort parce que rumbaay ak mbumbaay faju dara dem ñu jox la 2000 jox la yére nga dem téye ko soo paree boo ñibbee am problème boo dépensé kër amul sens nañ ba loolu lii maire tegal ñu nañu kaa leen ma jàngale ni ngeen nappee bu ngeen nappee am seen jër dem jaay nañ ñëw ci napp gi ñëpp ñapp amandoo jaay def suñuy poche